sunna boo xamante ni ñu bari ci jullit ñi dañ ko sàggane. da ngay gis ñoo xamante ni sax vraiment dañuy góorgóorlu ci diine macha allah, mais nag aka ñoo sàggane sunna yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ko doon def moo ki saxaabam radiallahu anhum. waaye yow nee nga jullit nga, bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye da nga juuyoog moom ci sunna yi. ñu bari sax xamuñu ko, ñenn ñi tam dañ ko xeeb, duñ ci bàyyi xel. mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaaduwul ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen muy toog lu dépassé 40 jours fekk mbir yi ñu ngi ci moom, mooy fekk ni mbir yi mu ngi ci moom. moo tax Anas mooy nettal radiallahu anhu arda xadis boobu Muslim génne na ko rahimahullah ak imam Ahmad rahmatullah alayhim ajmain ak ñeneen. ñu ne waqata lana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maanaam defaral na leen waxtu, mooy lu ñu sàggan bu mu dépassé 40 jours lu dul que ni mooy que ni seeni we bul bàyyi sa we mu dem ba dépassé mooy nga bàyyi ko muy gudd mu dem ba dépassé 40 jours. boo ko mënee dindi avant 40 jours bu dee gis nga ni kii na, mais en tout cas bu mu dépassé 40 jours. muy weyi également li nga xam mooy moustache yi, mooy également loolu tamit bul ko bàyyi muy am ñoo xamante ne des fois da ngay waaru sax subhanallah, da ngay gis day nu mu dépassé woo. donc loolu tamit nga bàyyi ci xel. moustache doo ko bàyyi muy dem comme sikkim ngay bàyyi, mais moustache moom dañ koy dindi. naam ak li nga xamante ne moom mooy karaw poqotaan tamit bul bàyyi sa karaw poqotaan. da ngay gis ay góor wala ay jigéen yoo xamante ne subhanallah des fois da ngay rus sax, ay magum jëmm. kon dal leen ci bàyyi xel, lii karaw poqotaan waroo ko bàyyi mu dem ba dépassé 40 jours, dañ koy dindi, dañ koy raser. ak li nga xam moom mooy karaw tamit mooy suufu jumbax, moom mooy karaw awra. naam loolu tamit nit ki na ci bàyyi xel. da nga gis ñoo xamante ne dañuy sàggane sunna bi, lii nañ ci bàyyi xel, mooy lii yonent bi jàngal na ko sallallahu alayhi wa sallam. donc muy say we, moustache ak karaw poqotaan ak karaw suufu naq wala boog suufu jumbax bi, mooy ci awra nga daal di ciy bàyyi xel. incha allah yal na yàlla sàmm ñu ba lépp lu ñuy def fekk yàlla rek a tax, waaye lépp dëppoo jàngale yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yal nañu yàlla may dund bu teey, mujj bu rafet. yàlla yërëm ñun ñëpp, may ñu leer bàmmeel, waaye may ñu aljanna firdaws ñu daje fa ak suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.